xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khadim Bamba Diop di ak journaliste chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci kii di Mimi Touré ak kii di Aïda Mbodj mi nga xam ne ñoom ñoo sabab conflit bi nga xam ne ñoo ngi koy ruumandaat ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Khadim Bamba Diop ne buñ jëmee ci ku gën a légitime ci diggante Aïda Mbodj ak Mimi Touré ne kii di Aïda Mbodj da koy daal di remporter haut la main ndax ne kii di Aïda Mbodj ginnaaw bañ fi buggee woon lever immunité parlementaire Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante ak Adji Sarr ne kookee moom moo jugoon temm daal di nekk avocat wu Ousmane Sonko te ne boobee moom ak Ousmane Sonko bokkuñu woon parti politique waaye ne cofal ak dignité ak xamoon ne dañ koo daal di tooñ moom moo sababoon mu amal jëf joojee waaye nag ne kii di Mimi Touré lu sabab mu daal di fekk ci waa parti bii di Pastef moom mooy ko ne dañ koo daal di xañ mu daal di nekk présidente de l'Assemblée nationale ci réewu Sénégal ne kii di Mimi Touré lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu amalee ay campagne législative en 2022 kii di président Macky Sall daal di koy gañeel élection yooyee si ginnaaw loolee la ko président Macky Sall daal di écarté nee na kii di Mimi Touré buñ ko jébbaloon assemblée nationale daal di ko fay def présidente de l'Assemblée nationale ne kon lu leer ba am moom mooy que ne du doon dem mukk dem fekk ji coalition Diomaye président ne kookee intérêt kese moom moo sabab mu ñëw daal di jaxasoog waa parti bii di Pastef donc ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye buñ ko doon defal choix jëmale ko ci Aïda Mbodj ak Mimi Touré ku mu waroon a choisir ci ay gëmm bañ a xool ku mu waroon a doon du kenn ku dul Aïda Mbodj ndax ne kookee ci ngor la àndeek ñoom donc ne ñoom tamit ci ngor lañ ko war a téye ak seen ñaari loxo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.